loolu mooy fekku tarqiya kon bu ñu waxee ne ñeent ñooñu as-salikul mujarrad mooy ci soobu yoon yi te amagul fatxe ñu ne mën la àggale kenn ci yàlla ndax àggagul xamagul baatin xamagul lu lawh mahfuz di topp mooy al majdub mujarrad nga xam ne dafa juddu ak ay leeram waaye jàngul jéemale jàppantal yoonu tasawuf wutul ngërëmal yàlla kooku itam mën na ñaan mu am mën na def kéemtaan waaye mën la àggale kenn ci yàlla ndax xamul yoonu ma su fay jaar as-salikul majdub mooy ki nga xam ne jàng ne ni jàngkat yëpp jànge am xam-xam foogu yoonu tasawuf ba am fatxu dem ba àgg ci yàlla kooku mën na xett ni daañu nangu ñaanam mën na àggale nit ci yàlla waaye al majdubu salik nag mooy doon sëriñ si mooy ki nga xam ne daf koy judduwaale ba noppi jaar ci yoon wa mooy ki nga xam ne mooy géej gi xam ngeen ne waxoon nañu ne xeeti awliya yi bari nañu seeni martaba moo gën a bari ak seeni xeet ndax duñ ci bokk bul xaw nga xam ne moo féete kaw ñëpp ku dul borom maqaama xurba ñaar ñi topp ci moom kenn ci topp ci moom mooy alwakil ñaar ñi ci toppaat al imamaan lañ leen di tuddee ñi ci topp ñeent lañu al lawtaat lañ leen di wax ñi ci topp juróom-ñaar lañu al abdal lañ leen di wax waaye am na rajabiyena am na kurubiyena am na nuqaba am na nujaba am na xawaariyena kenn mënu koo takk lu dul yàlla rek xam nañu toll dañoo bari waaye léegi ñoom ñëpp bu ñu bokkee àgg ci yàlla itam may wute na ñaari nit ku ci nekk mën naa amee sa ndab ñu ci duykat bi ci teen bi mu dugal kenn ku ci nekk dafa ndab fees te kenn ci dana mën a may moroom mi ndox fukki yoon ndax daf ko ëpp paan wala daf ko ëpp ndab ci kaw def yooyu lañ wutee buñ ci demee daanu fàttaliku ne fii jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñu daan wax jëmm ji nga xam ne moom la ñu tuddee woon Uwaysul Qarani ci jamono yonente bi la nekkoon waaye mosul woon ñëw kenn dóoree ko ci saaba yi ndax di ko fekk si yonente bi ndax topp ko yaayam ji màggat moo tamul farata ci moom moo tax ñëwul woon waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne inni la ajidu nafasa rahmani min janibil yaman mel ne ku ne daal xetu yàlla ngi ne xëy ci wet gii te fekk boobu waa jooju fa nekkoon neewoon ne képp ku ko gis ci yéen na ko ñaan loo yàlla ku mu jéggalul yàlla dana la jéggal lu mu ñaan suñu borom dana ko def sidna Omar ak sidna Ali ñoo ko gis ñu ko gisee di sàkkoo ci moom ñaan mu ne leen yéen ku jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay ñaan loo kenn ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon ku la gis nga la ñaan loo ndax leen ñaan yàlla dina ko nangu bu ñu naa Muhammad ibn Abdullah yéen di gis leen ci lu dul takk looram ñu ne ko ñu ne waaw ñu ne ko ba sidna Abubakar sax mu ne ba sidna Abubakar sax gis lu dul takk looram ñu ne ko waaw yow nag ndax xam nga alxaqatu Muhammad yi dëgg-dëgg mu ne man de ñaanal naa sama borom dina muril ciiraay yi ma ko làq mu dina muril ba mu des juróom-ñaar fukki junni ciiraay rek waaye benn bu ma sa jógee woon ni karaw di seey ci safara laay seey ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ummati kal matari laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu sama xeet yi kat ñu ngi demee ne nawet xamuñu njëlbeen jéegën xamuñu mujj jéegën kon nag mënu ne ñu jëkkoon ñu rek ñoo gën ñu mujj ñu mun ñu ne leen ku wax ci wax Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu nee na suñu borom xamal ne ko ca qadim mu jàlloog ci lawhul mahfuz képp ku aju ci moom mu xamal suñu borom xamal ne ko sa turu ndey ak sa turu baay xamal ko sa place ca àjjana kon nga xam ne suñu borom maye na ku ñu Abdul Aziz al-Bustami nee na safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon moom dana tiit ba fay safara dana tiit ba fay bu ko gisoon kon ngeen xam ne suñu borom maye na awliyaa yi am nañ juróom-benn téeméeri xam-xam yoo xam ne ulama yi xamuñu sax tur ku ñu Sufyaan Sawri bi mu faatoo ba amul biir bokkam min gënoon a jegeel bi mu jënte gis ko dafa ne ko naka nga def ak suñu borom mu ne ko nazartu ila rabbi iyaanan wa qaala li hanii'an ridaa'i anka ya ibna sa'iid لقد كنت قواما إذا الليل قد بجا بأبرة مشتاق وقلبي أميد فدون تفختر أي قصر تريده وزرني فإني أنت خير بعيد من ko man day jàkkaarloo naag sama borom tabaraka wa taala ci melaw war a fetoo yaa nan maanaam ci jàkkaarloo mu ne ma ndokkeel naa la maa ngi lay ndokkeel maanaam maa ngi lay félicité gërëm naa la lool yow Ibnu Saïd daa nga taxaw taxawaay bu yàgg guddi ànd ak sa bët di sotti ay rangooy ngir ragal ma ak xol bu way kon ndax sopp ma ak nam ma jëm si ci man kon léegi njënd yaa ngi ni tànnal lu la ci neex nga dëkk ci da nga demee ziyaare rek du ma la ko di mukk ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax loolu le kon nag ñu tuddee al jiidul ilahi bu ñu bokkee ak itam adab yàlla ji jaam ñoom lañu ci man kaana lillahi kaana allahu lahu suñu borom nee na képp koo xam ne ci dox nga jëm si ci man ma waaxu jëm si ci yow
képp koo xam ne ci wax nga jëm ci yow danaa cal jëm ci yow ku cal jëm ci yow ma daw jëm ci yow kon doomu adama fàggu dong la man li ci des yàllaa ko amee ndax li gis ne kon nag loolu ci loolu muy daldi dugg ci Cheikh Ahmadou Bamba nag gannaaw dañu woon moo di tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu وقد بمنا الشيخ أحمد نعمة أولاها هذه الخلائق كلها مولاها نينا الشيخ أحمد ميدي خيول لغو خمنا سن بوام دفكو خيولي مبارم جندي فيه نينا شاعر ما خمنا نار غانا سبرم خم خمنا مم الله خمنا فراس بما دخل سنة كوني كاستن بوب سوان سنة فلترال بي waaye dama ko bindoon tubaab kon dinaa ko lii ndax introduction la bu juboo ak li ñuy bëgg a wax aajo nga xam ne jamono ji ñu toll noonu lañ aajoo ku mel ne moom di ko roy dañoo waxal ndax moom ko roy adduna ak alaxira ngay boole am adduna bi sax bëggul ko ko neenal waqal li ruqaada faariqil kasal waqal li raaxata qasri lamal mu nga waqal li nga néewal ruqaada say nelaw faariq li nga teqli ko al kasal tayel وقال لي من الراحة النورفلاي قصر من قتل اللمت في المدد من قتل في المدد موسم كومباتريوت بو خامني يكتنا سونو بيرسوناليتي الاسلام سونو بيرسوناليتي هيستوريك تام باينا سي اي جرافيت اي ويستيج يو خامني با با سادي تاخاw ان شاء الله دي gëna jëm kaw dañu nenu manam encourager nañu bu metti yëkëtina sunu téma tarixiya yëkkati ne ëpp nit ku ñuul ca ba mu jafee ba nga xamee ne xalaatul wax loolu dañu la yusul daka ma dal zmani an akhzihi kawni min as-sudani sama téere bi may bind mu dama salikul jinan bul ne rek ci nit ku ñuul la duma fat téeram bi di ko jàng di ci jëriñu il akram al ibad indallahi aktharuhum taqwan bil istibai nga xam ne ke gën a jege yàlla ke gën a tedd fa yàlla mooy ci gën a ragal yàlla rek du ko ñuul du ko weex du ko nel nee na fa lay sa yujibu sawadul jismi safahat al fata wa su al fahmi yaram wu ñu rek ورد الخلم قط ورد البيض بنياو ولا تخصص فضل رب قد على به تقدم فقط فتح هلا بالجبل لكم ندمو لا يالا مو ماغني ني جيتو رek ci ñu boko defé da ngay réer ndax fa tallu qad yabdu amama alwadli wal fadl alwadli la litalli neena taw bu neew bu wax bu ñu tuddé sam suy mën na jiitu waane ta waane mo amé ngënul la kon bu ko jiitu rek ya jël may nekkul sa xel ci lolu rek mu nekk héros national boo xam ne ci biir génne woon diine ji teg fee ci biir ak bitti te loolu mu nekkee daf koo démontré itam ñaari gànnaar yi nit ku ñuul ñu di ci xeeb nit ku weex li muy xeeb nit ku ñuul nangul nañ ko kenn ci ahlu tasawuf ci waa gànnaar bi ñu tuddee li ñu tuddee sab atur rijal maanaam juróom-ñaari góor yi nga xam ne dañ ne kuñ tudd seen tur subaak ngoon da nga mucc ci bépp musiba dafa nga mucc ci safara ki nga xam ne moo yëkkati turu sëñ Tuubaa boole ko ci la bokk du wolof du Sénégal naar gànnaar la kon nga xam ne ñoom xam nañ ko mais Tayfur Ma'ruf Uwais wal Jili Abu Ya'za wal Ghazali ista'milu dhikrahum sabhan masaan tasirun min al-masajid min jahannam من أصحاب من القطب الخديم أحمد من مثله في الغرب ليس يوجد في القطب الخوف بما خمنا كو خم دara xam nga ne tan القطب الخوف ni Cheikh Abdou Aziz radiyallahu anhu bi sëñ Touba jóge ci géej gi ndokkeel na l'islam ndokkeel sëñ Touba l'islam ci boppam la ndokkeel ndax su mu rank bu mu rank woon ak tiis yi nekkoon ak naqar ñi nga xam ne noonu la koo xam ne jigéen boo xam ne dafa dem wacc doomam mu xiif mar rafle su mu rank bi yaayam ñëwee ni ñu ko waree ndokkeele noonu la l'islam mel noonu la dëgg ci dikk bi sëñ Touba dellu fi jóge ci géej gi mu ne ko maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbahat fi tilka al-buhuri mubara mu ne ndellam yooyu mu nekkoon mu di nii nasaraan yi ñu xëy nañ ko ca mu mujj biir fu amul benn ndend amul morom jóge ca géej yooyu géej sax yi ñu هنيئا بالدين الغريب الذي قد يأتيه سرورا منكم وافتخارا من ما نgi ndokkee diine bi nga xam ne dafa tumuranke woon nga xam ne léegi bi nga ñibbisee mujj na di puukare woon di sigare ngir bu dëkk ci seen ñëw ñëw من سواء عجبا باب المتاج مفتح لكل مريد راه من الجوارة قصد بنا تنجل من عيوي الناس نجي تحملين كوني مكو waaye loolu doy na ci ñu daal di xam ne nit loon koo xam ne képp ku ko xam
ak réew national ci boo mën a amee da nga yéemu ci moom kat da nga def li ñuy wax i'tiraaf maanaam da nga reconnaître supériorité daal da nga reconnaître supériorité daal ndax man bu fekkoon ne dama xool ci saa yéem rek dana doy sëkk ñu puukaree ko ñun ci waa Sénégal ci xeet yëpp ci jamono bu nekk itam ndax xam nañ ne ñi nga xam ne américain yi dañu ne dañu seet l'homme le plus influent du monde de tous les temps ci ëpp ci gën a influé ci doomu aadama yi ci nit yëpp ñu dem ba ñoom seen bopp ak li ñu dul jullit yëpp ñu dem ban reconnaître ne Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ndax seet nañ ko ci critère bu nekk ku nekk leer na ne bu ñu doon seet l'homme le plus influent ci Sénégal it amul ci sàkk ñëpp daañu xam nañ ne moom la kon nag roy ko war na ne ci fayda ci am bopp ci takku ci njub ci am fit ci mën a muñ ci doylu ci wóolu yàlla ci ngor ci bañ a ragal kenn ku dul yàlla bañ yaakaar kenn ku dul yàlla ndax biñ ko ne irkan dafa ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaa'iza tughni kulla maa'ini fa qultu hasbi rabbi wattaqaytu bihi wa lastu atlubu ghayra al-ilmi wa ad-dini wa lastu arju wala akhsha siwa maliki li annahu jalla yughnini min dini biñ tàmbalee ndax li ñu doon wax ne wàllu yi ñett lañu seen ak dex ak géej dañuy wax ci daal istidaad bu mat ñu seetee ndawam daanu seet ne daan gis ne lu kéemaane la mu ne ñun baaxul xadim boobu sëñ Basiru Mbàkke bind wax na ci ne ba mu nekkee xale bu tuuti buñ ko masaan boot buñ masee suubu ak moom mbedd moo xam ne benn ñu ngi fay fa wala ñu ngi fay def lu neexul yàlla dootu ànd ak sagoom ba dañu koy génne mbedd moomale ñu ne bu mu saan guddi daawul nangoo te dégg waajuram ci benn lal nee na béréb bi mu daan gën a taxoo mooy fa ñuy jullikaay ba dafa daan nekk di fa tëdd ak di fa toog ba ñuy sikki sàkk ci ndax kii nit yàlla wala déet wala leneen la ñu nit ko xar baax li ñuy wax xaadisul wala xaani xam ne ahlu tasawuf xam nañ ko ñu ko gënoon a xamal mooy ci Ahmadul Badawi nga xam ne mooy ni ma misaale woon ne ndax mel ne secret bu diis lañ leen di yem ñu am namm gu ñu namm béréb boo xam ne nit ñi xamuñu ko namm goo xam ne dina leen tàggale seen sago dañu leen mën a leen tàggale seen xel ci Ahmadul Badawi def daan yéeg ci kaw terrasse taxaw ne jàkk benn tomb rek ci asamaan si lu mat weer ak lu topp du xef du randu du wàcc du lekk du naan ba mujj nagu ba tam ji dafa xonq te yi mel ne xalu safara ci Ahmadou Bamba ni mu ko dikkee woon ci wetu ndawam la dafa meloon ne ku nitee di ko dañ daan wax sax booba dafa moor ante sali bi daf naa gis kenn soxna soo xam ne moom si boppam booba xale la moom mag la trop bi mu nekk téeméer at nee na moom gis na ko ñaari yoon nee na ba muy gënee nee na fekkoon na jamono joo xam ne nee na boobu moom ñu wér na ñu naan dafa moor ante sali bi nee na ñoom suñ ko ma santin sax dañuy daw ndax dafa ne day dóore nee na benn bis dama ko ñemee nee na booba dama demoon ci àll bi naka ñu dem ba mu yàgg ñu toog di waxtaan di noppalu muy ñëw dafa garab bu ndaw dox na suñu diggante moom gisuñu ko bi mu ne tëccët suñu kaw ñu tëb ne dof daa ngoog day leen ñu ne man ma tëb daanu fekk te lu daanu mu romb ma xooluma sax nee na booba lañ soog a xam ne du dóore xam ne kon booba loolu mu yenu woon moo ne woon ci moom te gisuñ ku ko yenn xamul lu muy def ba tàggoog moom te warul a tàggoog moom itam dafa war a gën a mën a téeñu rek ngir yenu yen ba waxoon naa ne ci Ahmadul Badawi jaaroon na ci loolu ba mu koy jaar mag la woon heure bi nga xam ne ci ndawam la toll woon foofa ma ngeen ko boole ci kéemaan yi ñu sooboo itam ak sooboom ci tasawuf lu kéemaan la wax ne ni min haajul aabidin la toll woon fekk na xuuf naa ci conférence bi lu bare bari sax ndax gannaaw xam naa ne itteel na leen moom tasawuf seen Tuubaa tax na ma dagg lu bari ci tasawuf te kon danaa leen mën a wan ay béréb yoo xam ne ay jëf yu mu jëf la ko waral ñu ngi jóge ci min haajul aabidin boobu ndax moom ci boppam di woowee xam sa rijaal bi ñu ko ci mu di koo xam ne suubug dogu la ak dogoom li ñu faral la gis la os la itam ni mu ko defee ku soxar la ci bakkanam ndax bëggul lu dul yàlla mu di nit koo xam ne du neenal dara ci jamono du perdre temps mukk moom directement rek jëm ci bit bi xot boo woon na boppam te ba muy xalal bu ndaw yaa saaxikul restaurant kulla ahyaani bi taatillahi laa tarkan li isyaani boo ko jàngee da nga daal di xam ne ñu wax ci ku dogu la te am na fu mu jëm te xam ne fi mu jógee xam ne fa mu jëm ndawam dafa daan jàngale ay taalibe baayam di jàngal ay rakkam di taalif itam liggéey foofu itam liggéey boo xam ne bu dul woon ne sujet bi mbirum tasawuf la
mën nañ fa yàgg waaye yéene ci jàngale boobu ba keroog bi ko suñu borom di digal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi ñu nga yar say àndandoo maanaam ñu la topp say taalibi ci himma himma lu mu doon xëy na daan ko waxtaane mbirum tasawuf la itte lañ ko mën a firee waaye bu leen yare jàngal rek keroog bis boobee te fekk waajuram dawlu na dafay taxaw wax baatam bu dëgg boobee wane ne képp koo xam ne daf naa nangoo ànd ak man soobu ci dina soobu topp na ngir yàlla na toog waaye képp koo xam ne ngir wut xam-xam ak jàng moo la taxaw na ñëw benn mën ngaa dellu sa dëkk fa nga dëkkoon wala nga wuti feneen foo jàngee man maa ngi ci leneen bis na ka tey bis boobu daal mooy bisu dogo ci soobu nag ba yan boobu mu yenoo woon mu tàmb di yëg ak woyofam ndànk-ndànk te jëfine mu jëfe foo ko fekk boobu mu ngi yor minhajul abidina ñu des ànd ak moom muy saadiqoona yi mu di koo xam ne dafa bàyyi aada yépp deful aada lu dul loo xam ne li ngërëmal yàlla nga ca di lislaam amul loo xam ne li dafa fekk daf caa fekk nit ñi ñu di ko jëfandikoo mu jaar te di ko jëfandikoo nit ñi jëfe dafay koo xam ne ba mu jógee rek li ko itteel du dara lu dul ngërëmal yàlla rek lu ñu ngërëmal yàlla ci bépp jéego bu mu jéggi bépp jëf bu mu jëf bépp baat bu mu wax mu bokkoon ci ñi gën a takku tasawufam boobu jaxasoowul ak falsafa maanaam philosophie nit ku mel ni ibnu sabayin jaxasoowul itam ak loo xam ne lii dafay wane ne doomu aadama bi dafa bëgg adduna maanaam siyaasa wa mat ay nit ci nekk seen kanam moo ca ànd nit ñi ñenn defe wax ci xaas Cheikh Sadio bi radiyallahu anhu jooju mu wax di ndokkeel diine ji dafa dëpp ak xadis bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee ñu dafa ne woon tuuba liman balaga al-mi'ata ar-rabi'ata ba'da al-alfi texe ñeel na ku fekke siècle fukkeelu ñeenteelu gàddaay bi foofa siècle ñeenteel boobu sëñ Tuuba dajeeg moom ba tax na am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi xalaat nañu ne mujaddid la ndax mujaddid mooy lan dañu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñu borom dana yebal ci tàmbali bépp siècle ci l'islam waajoo xam ne dana beesal dana renouveler dana yëkkati mbirum diine ji daje nañ ci ne Omar ibn Abdul Aziz téeméeri ñaareel ba maanaam siècle ñaareel ba mooy mujaddid ba mais imaamu Shafii mooy borom ñetteelu téeméer ba mooy te ko beesal di ci topp Seydina al-Imaam al-Buxaari di Abu Bakr al-Baqlaani ñoom ñëpp daanaka daje nañ ci ne téeméeri juróomeel bi l'Imaam al-Ghazali la li nga xam ne mooy sart yi bu ñu ko seetee yëpp daje na ci Cheikh Ahmadou Bamba kon bañu ne kon ni man mujaddid la ba loolu amee gannaaw nit la koo xam ne suñu borom daf koo wóoyee destiné bu kawe war na koo yem bu rëy yéen bi gën a diis ci yéen la ko waaye yéen ndax sàkku na loo xam ne suñu borom xamal na ko ne ko julli mënu koo maye woor mënu koo maye sikkar mënu koo maye xalwa mënu koo maye li koy maye moo di da ngay def sa bopp ne ku bokkoon ca saaba ya doo roy kenn doo nawloo kenn ku dul ñooñu te itam duñ la nattu wali nattu yonent lañ lay nattu booba la suñu borom daal di sant seytaane mu daal di def ci xoli nasaraan yi wóolee di ko ak ragal ko defe ne dana jihaar ba tax ñu dal ci koom daanu ci dellu si léegi insha allah bu ngeen seetee bi saw sakkoor da ngeen gis tumuranke bu l'islam tumuranke woon ci jamono yooyu muy ñëwee bu saaka ci bi saw sakkoor bu wax na beneen l'islam di jooy yëkkat dëggeen ni gàddaay ci fawu jant fépp mel ne lambaay kenn amatul xas bi lu wëcc laahi kaa ngi ci sóori far di jaanillaahi wax na beneen sëriñ si ànd ak ceddo yi ñii di waañaan ñii bandaan melal daal li nga xam ne noonu la jamono bi meloon bi muy ñëw nga xam ne aajowoo nañ ko mujaddid maanaam aajowoo nañu rénovateur loolu buñ ko seetee ak matam ak màggam bi mu leer ci zahir ak baatin ñu gis ci moom ngëm goo xam ne néew na ku ko am dafa mel ne gëmul malaayika ragalul dara xamul dara itam ba saa yi ne ko wa sabruka faaqa sabran naasi xatta samayta bihi ila ala al maqami te muñ di kawe na muñu doomu aadama yi ba nga àgg ci maqam ba gën a kawe ngir muñ xaale yi ndax am na wala ñàkk na xamoo ku ko xabale ku koy neexal
li ngërëmal yàlla dong nekk na jublu la mu nekkul dong la woon gannaaw bu ko adduna wanee kanam ak bu ko wanee gannaaw la yemale nee na aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni qablu wa ba'dahu anni adbarat walam amin laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni adduna jublu woon na bu njëkk ma jaay ko suñu borom musal ma ci jéng bi adduna jéng képp koo xam ne ci jot na ngir jaamu yàlla yeexal bi muy yeexal kat dox gannaaw loolu adduna wane sama gannaaw ndax dafa ne danaa wëlbatiku jëm si ci moom ma bañ a wëlbatiku ndax xam ne këru lëndëm la ñu dellu soit wëlbatiku jublee si ci man man ma jublu yàlla rek yàlla daal di may nag xéewal gu def ba faw te dootu si jëf suñu borom daal di dogal nag ci kaw loolu mu ñaan ñooñu li taxoon mu ne ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini dafa ma soone jaamu yàlla gu sell ba mu àggalee mu laaj suñu borom mu wan ko kumpa mu wan ko yooli jaamu yàlla yi mu gis yool yi ci gën a xemme mu di yoolu ahlu badr mooy ñu ànd na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xare mu ne ma waaye lii suñu borom nan la nit mën a def pour am ko mu ne ko lii de amul benn jaamu yàlla bu la ko mën a may ndax wéene jeex na ba noppi tëj nañ bunt ba ba nga xamee ne naagu na ci ba yaakaar ne dootu ko am suñu borom ne ko danaa ko jaay de waaye nag ko mas a waxaale duñ la waxee njëgam nag wan nga ko gannaaw mu laaj ndax moom sañ naa xam njëg bi wax dañ ko xamalee ñu daal dina ngeen a jënd ko di si keroog la tàggoo ci nelaw keroog la tàggoog nooflaay keroog it wala di yëg itam ko ci ëkk ñu tolloo suuratul awaani mi ataan yoo xam suñu wasanaa ne ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom natt nañ ko musul ne musula lii lu ko waral xelam musula dem ci lu ko musal wala dara ndax suñu borom xamaloon na ko ne ko bis booy dox ba geesu sa gannaaw lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo tëddee ci lal nelaw lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo toogee ci mbooloo di waxtaanu adduna lu ma mayoon dinaa ko nangu bis boo xamee ne métit dal na la bëgg ne lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo delloo gannaaw ci li nga doon def wala nga wàññi dara ngir tawat wala ngir sonn wala ngir xiif wala nga mar wala nga jàmbat dara lu ma la mayoon dinaa ko nangu xelam dal di dem ci Yahya ibn Zakariya li nga xam ne yonent bu ñu yónni la woon jamono yi nga xamee ne yëfar yi topp nañ ko mu génn di dem Iblis daal di toppali ko jëm ñu ko yow de waaye yaa mën a sonal sa bopp yow yonent la loo sant rek loo digal loola topp sa ndigal te nga ne garab bi xaral mu xar nga dugg ci rek nga ne ko neel kepp mu kepp bu ko defee duñ la gis moo gën a noppale ñu ne wax nga dëgg de waaye xam ne Iblis la mu ne garab bi xaral waaye garab bu rëy garab bi xar mu dugg ci garab ga mu ne garab bi neel kepp garab bi ne kepp kepp bi ñuy dugg nag seytaane jàpp na ci laf mbum mi ba garab gi ne kepp moo ci laf mbum mi ne làcc di gaañu daw bëgg ko wax mu ne ñëw leen mu ngi fii laf mbum maa ngi nii ñu dellu sa kër ko daal di fab ci beet dala ko sa bopp garab ga di ko sii ba xar bopp bi bi ñuy siyee day xar xol bi mu bëgg a wonk suñu borom jël Jibril ne ko boo demee ne ko bu ne uuf rek ma far turam ci diwaanu yonente yi Sëriñ Tuubaa xolam dal di dem ci Yahya ibn Zakariya moomu mu dal di lim lépp loo xam ne suñu borom teg na ko suñu borom dal di sotti mboolem luy balaay adduna yëpp ci kawam ak tiis ak métit loolu moo dëggal xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashaddu naasi balaa an anbiyaaw fa lam suma lam tali fa lam tal ci gën a tar balaa ci gën a tar musiba ci adduna mooy yonente yi seen gannaaw ñi ca topp maanaam képp ku gën a xej yàlla ci yàlla rek moo gën a tiis ñu ko lu mu dajal ci adduna ñooñu ko seytaane ruuxale ak nasaraani génne bi amatuñu jàmm génne bi ñu leen di génne dóor yi ñu leen di dóor dàq yi ñu leen di dàq tëj bi amuñu jàmm bu tund lu ne ñu am leen ko lépp yëmul ci muñ rek yëmul ci muñ sant rek def ca dëkk ngir xam ne yàlla fàttewu ko ndax mi ngi koy tegi tiis ñu faata nee ne te moom xat lañ génne Seex ya Tuuba di aaye génn ya di aaye tool ba taalib sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke fii teye ko wuteeg booba ñu nekk jëmm yoo xam ne ci naqar ak ci tiis ak ci métti rek la yéegi ci yàlla ñu dal di xam loolu dal di nangu yoonu géej googu ngir na ma liggéeyal yonent bi daañu wax ne moom ci boppam nekk li nga ne bu duma leen ci géej gi dana alako alake ñu ne ko loolu ko waral mu ne booba dama mel ni xiif boo xam ne dafa am ci réew kenn amul pepp dugub boo lekk am nit koo xam dafa am ay sàqam mooy gërë yi ut ko bu ko seen defe ne fees ne benn dugub adduna bépp riiroo ak seen i saaku ak seen i paan ak seen i ndab ñu ko di ca taat ba di waxtu ubbee sàqam yi rek daanu am lu ñu lekk fekk dara nekku ci nee na nag te mën naa liggéey da feesal ko dugub ndax doomu aadama yi yàlla xamal na leen sama diggante ak moom ba noppi ñu dima def dër
mu jëkki-jëkki daal di sàcc génn réer nekku ci lu dul jaamu yàlla génn yooyu buñ ko doon waxtaane dana yaatu waaye gannaaw foofu de luñ bëgg a wax am nañ bari yoo xam ne dañ koy dagg xëy na yeneen conférence moo ko mën a génne waaye ku xërëm ci jaamu boromam la te amul woon yaatut na mu ko defee loolu moo waral ba suñu borom dogalee yoonu géej mu xam ne ci la war a liggéeyee mu daal di am mbëg daañu nekk li ne am na bis boo xam ne jamono yooyu kaadi ji atteel buur bi ñu wax la joor da nga xam ne dañoo daganaloon jaam yi nga xam ne ñoom la ceddo yi amee woon te xam ngeen ne jaam yooyu du woon lu dul ñu ëpp doole rek jàpp leen l'islam reconnaître leen comme jaam sëriñ si nag xawoon a ragal la joor wala wut lu ko neex ba daganal ko da ca kàddoom ci dee wane ne jaam yooyu nga xam ne fasa ko daw day te kun sëy deful asaka ajiwul màkka ndax du alal ji lew keroog bi nga xamee ne kat joor woote na ngir boole ko benn jotaay moo xaaj yi di wax loolu le te muy koo xam ne liggéeyal boromam ak ndigalal boromam moo ko gën a far ci lépp dañu déggee woote ba itam mu la sàggane liggéeyal boromam mbokk yi nga xam ne daf ko daan defal yàlla dara mun la tax mu bàyyi ko te booba ndaw la ñu nekk ci ba loolu tax mu xaw a tardé mu dikkee ba jigéen ñi ñëw itam ak siwul yi duñ dal di jàpp julli ñaari rakka ñu tàllal ay loxoom di ñaan koo xam ne dina ci dikkuram noonu jóge ca mbooloo ma dikk baas ci ne ko yow de waay sa teggi lu des na ndax te kilifa yu tel nii wala boo ba léegi ñu taxaw dina nëpp defuloo dara lu dul toog ba mu neex la nga ñëw dikk ba julli ne képp di jàpp ñu defe ne boo àjjale ne ngay julli dellu taal sa lay teew sax li ngay def man seetaane la ñuy niru ndax moom xamuñu ban waxtu ngay julli tisbaar yéen a ci takk fan jotagul ñu ko wang ràjj nee na bis boobee dama diw sàngam moom wangee keroog bi nga xamee ne ko nekk ni tubaab yi xam le nañu ne nekk nañu ci moom ba war naa dellu mën naa dellu si am na ko jël ci mu ne ko keroog bis boobee ma diw wangee wang wooyu mu wangoo am na fekk lu ma suñu borom defaloon naqari gën ma xaw a naqari sama xol suñu borom nangu loola le ba ma fa jógee di ko wut amaat naa ko fi mu ne du ma delluwaat mukk di fa fekk diw mu di ma wang wala ma fa fekk ku mel ni moom mu di ma wang wala mu may def lu mel ni wang mu di ma naqari suñu borom di ko nangu bala may dem damay nit ba àgg ci nelaw woo xam ne mbindeef mu bind mënatumaa def lu ma naqari muy soog a dem liggéey bi nga xam ne moom la liggéey ci géej gi dañu dee nekk li naqari ak tiis yi ko ay conférence yu bari la di doon di dem nag kon ci xam la ne rek ku suñu borom teg ci béréb la ndax dama demee ndar parce que comment sabara ulul azmi la ko suñu borom njëkk a wax ne nga mun ñu ulul azmi maanaam yonent yi gën a amul dégg yi ëpp mboolante ci yonent yi te ñu juróom ñooñu ñoom nga xam ne noonu la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci alquran noonu la suñu borom wax parce que comment sabara ulul azmi wala ku farax bi ko sabran fa alayhi min allahi wa lahum azabun azim ñëpp képp koo xam ne ci wedd nga yàlla fekk nga gëmoon ko ba noppi waaye kat waxuñu koo xam ne dañ ko forcé te ba muy wax la mu wax xolam ma nga sax ca ngir gën gëmoon dafa wax loolu rek ngir bëgg a mucc te nag xam ne kon dañ tuba am na béréb yu bari yoo xam ne toll na fa mënoon naa wax lu ko tàggale tubaab bi te dara du ca dikk waaye dafay koo xam ne xasanaatu labraari sayyiatul muqarrabin lii jullit ñu baax ñu sañ moom sañu ko tumuranke na tumuranke yu metti yoo xam ne mënuñu koo lim bokk na ci benn bis boo xam ne yëg na tumurankeem ndax jaamu yàlla bu mu doon jaamu yàlla mbooloo war koo def te moom gisul kenn lu dul boppam muy jullit éet yoo xam ne keroog xaraf laxa ak muminuuna law way tënke ko aaya jooju def ko muy muurum koor ndax amul lu duub amul dara lu mu def muurum koor ba nga xamee ne toog na jullit ndax dana am benn jullit ci réew mi wala ci dëkk bi bu ñëw fekk si ko ca pénc mi ndax ñu ànd julli gisul kenn ba mu xam ne kenn du ñëw dañuy ndalee kàbbar ñaari xale yu jigéen yoo xam ne nekk gu ñu jànk yu mag lu su ñoo gis ci def noonu ñu dikk ba jub ko taxaw di ko xool bu kàbbaree ñu fàqtaay ba daanu ci suuf ndax tumuranke la muy def rek ngir ne foofu tumuranke bu mu ñëpp waaye loolu yëpp teewul mu daal di delluwaat ci boromam ndax xam ne suñu borom di ko baal dara ndax xam ne mag la moo xam ne li mu def rek dañ naan ko yow mën nga yaakaar li xale yoo ko war a def mën a waxanteeg ñoom di dégg seen wax ñoom it ñu dégg waxam bu toppee pratique boobu dana dem ba dootu aajoo wéet si béréb wéet gu mel noonu bu tuddee yàlla tuuti fàtte adduna rek dal di jànloog lawxu mahfuus alluwa bi nga xam ne ci la suñu borom bind lépp luy amee ba saa taxaw dana dem ba fu mu toll du aajowoo sax wéet du aajowoo gëmm du aajowoo tudd yàlla day dal di mën a liir lawxul mahfuus gis nañu ne Seydina Ousmane radiyallahu anha benn délégation bu jóge Yaman mas ñëw ñëw jëm si ci moom bi ñuy dugg ci néeg bi di ko fekk di dugg benn waay dugg mu daal ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi athar zina walawla anna al-islam lam yubayyin uqubatan li dhalika la azabtuka walakin tub ila allah
am na ci yéen kuy dugg day jeexiti njaaloo nekk ci bëtam Seydina Ousmane basiram bu foor boobu ñi nga xam ne noonu la xolam bi mën a gisee yemul ci xam ne waa ji def na bàkkaar ndax am na jaayàlla yoo xam ne daañu xam ne bu nga dee suturé daañu xam ne yow mii def na bàkkaar bu yegul waaye duñu xam ban cër ci yow moom mooy wala ban xeetu bàkkaar la Sidna Ousmane basiram bi fëll na bàkkaar ba gis cër ba xam itam ne cër ba moyee fekk waa ji dafa jàngawoon ak jenn jigéen ci yoon wi jigéen ji rafet mu settantal ko ba settantal ko Sidna Ousmane daal di gis bàkkaar bi gis meloom gis bët bi ni mu ci tafoo ñu daal di ko wax ñu ne ko xanaa yow ndax wax yi dafay am boog gannaaw bi yonente bi nekkati ndax lii ne dafa mel ne wax yi mu ne déedéet wala tamit firaasatul mu'min wa burhaan loolu la ahlu tasawuf tuddee firaasa naka noonu Sidna Abubakar Siddiq bi nga xam ne mi ngi jóge ci àdduna bi muy gaañu amu woo Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di ko won li mu am ci alal pour nañ ko war a donne mu ne ko yow benn mbokk bu jigéen nga am ak ñaari mbokk ñu góor mu ne ko déedéet man ñaari mbokk ñu góor laa am mbokk mu jigéen mu ne ko ana kay sa yaay ji am na doom ji nekk ci biiram te jigéen la Seydina Omar keroog bu muy wax te min bar bu muy xutba naan yaa saariyatu jabala bi ñu sëlmalee ba génn Sidna Ali ne ko waaw li nga doon wax lan la mu ne ko dañ ko dégg mu ne ko dégg naa ko ñëw ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne daal la ko fi rox dafa mel daal dama seen saariya mu ay noon yi ak seen benn armée bu mag jëm si ci moom te buñ dajee moom daañu leen lor ma di ko wax mu jaaree te gannaaw dëgg la ba nga xam ne Sidna Omar mi ngi naan yaa saariyatu jabala fa saariya nekk mu ngi koy dégg pour wan ne ne kon da nga xam ne it ne baatu Sidna Omar mu daal di def la mu ko digal te diggante bi ci mat doxu weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñi nga xam ne noonu laa ko waxee léegi doomu aadama bi nag pour mu mën a def dawaaram bi ko yàlla sarte te mooy ruuxam ji mu jëleen te mu set wecc ba mu dellu ëllëg fa boromam mu set mel na meloon ba mu mën a dugg àjjana moom la tasawuf di jàngale naka la war a def doomu aadama bi dama waxoon ne dafa mel ne dañoo boole ci moom lépp lu yàlla bindoon ci lu baax ak lu bon ba nga xam ne doomu aadama melaw jaa àll ci biir doomu aadama melaw mbaam xuuxam ci biir doomu aadama melaw maraakaan ci biir doomu aadama dafa mel ne ci jëmmi doomu aadama ji mbaam xuuxa ci nekk ak xaj ak seytaane ak malaayika su fekkee ne góorgóorlu na ba rey xaj bi rey seytaane si wala mu dàq ko rey mbaam xuux mi malaayika ñu def si day daal di nekk malaayika masalan dootu amati bakkaar te bu yemal xiyaamee day texe boo xam ne du yem képp ci moom danañ waxtaane bi loolu bu ñu demee ba ci kanam tuuti lépp dañu di tegu ci kaw mujaahadatu nafsi maanaam jihaadu nafsi القرآن هو الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا ونحن علمناهم من لدنا علما وهم عند العلم لدني من لا أهل التصوف ترى لكم سين الوال yoon la wu gudd woo xam ne dafa bari étape yoon wu ñagas la yoon wu dëng wala ci dox wu naqaree jaar la wu bari ay ndox la ba tax na ñoom ñu ko gisee dañ koy tëral ne kuy tukki من يسلم توبا دي وخنا طريقه معاشرة جاءت لوازمها لا بد من هذه أرباب الإرادات فمقصد الموجي نبلي تكي دانا أم تجبت تجبت لم بقائد أم ولا تجبت وهو ما يدعو إلى تحريم مويلي تقدم منها دليل دانا أم تكل دانا تكل مولا من كشيخ ذي فتوحات موين سريب بو خمنا جامنا على بأم تكل والزاد قوم أن يبل دانا يبل بولا من وهو التقام ويرغل يالا بيد بكي من هاسلاهم كي تكلم عن جناي لأن كو جناي بمولا من وهو الوضوء الذي يمكن نجاسات موي سخم njàpp mooy dañal sabab mu ne ko dañoo ñeent dina ci juróom anañ ci def yan la mu ne منها العكاز بعجز والحزام لدى أهل الطريقة في حقيقته كنت كده يرجع تقول سكندكو ولا ما يلوك والحزام أكو لحصاي ما نم سنتير ده تكو نحن من الدخ لكن في وهي قبل العقبات مثال لأنه خزائي دفنان dafa mel nekk picc yi dañoo mas a toog ba mu yàgg ñu waxtaan ne ñun de war nañoo am buur te kon am nañu buur nag war nañoo xam buur boobule bi ñu seetee ba xam ne buur bi am na fu mu nekk ñun ñëpp ñu dajaloo ne nañ seeti suñu buur waay am ñu ne waay bu leen sonal seen bopp ban amee ba léegi yàgg nag te nee ngi dund dara jotuñu kon ñàkk googu xam nga bu ñu ñàkk xam buur bi wàññi ñu dara nañ toog bu leen sonal seen bopp ñenn ñu ne xëy ñun daanu dem yéen da ngeen amul benn itte
te seen bakkan dafa tuut yéen a ngi yemale seen bopp ci lekk naan dong ñun nag daañu xam buur bi xam nam demee dégg nga ba mën a askanante moom am ci moom ab cër dañu dajaloo daal di jëlee fa ñu nekkoon yoon ñu jaar metti béréb bi sedd nga fi yoo xam ne ñii di kon ci réew yi tàng ba ñu fa tolloo dañoo dee béréb bi tàng ci yoo xam ne ñu jógee fu sedd ba ñu fa tolloo dañoo dee ñenn ñi ngelaw li rëy leen ñenn ñi xiif bi ñenn ñi mar yi ba mu des kuréel bu néew bu àgg kuréel boobu ba ñu àggee ñu ñoo yëglu ba ñu leen ñëwee buur ba ne ko ay jaamale ñu mu ne waaye dama laajal ma jaam ñi ñen dañu xam ne seen bopp ñu leen nañu agsi bu ñu agsee buur bi laaj leen ni leen waaw yéen ana lu leen indi ñu ne noonu dama déggee ne am nañu buur rek dañu laajte ba xam ne yow laaj fexe ba xam fi nga nekk lu ñëw ñu ne sonal ngeen seen bopp lool nag ndax man bi ngeen ñëwee maay buur bi ngeen ñëw walis maay buur maanaam daal man doylu naa walis aajowu ma dara waaye nag gannaaw yéen yëpp ngeen war a xam ngeen ma war a xam ba ñëw danaa leen teral ba képp ku àndul woon ak yéen dana récc lu mu doon dese danaa leen teral ba du ngeen dellatee du ngeen bëggatee dellu fu ngeen dëkkoon dafa leen ci xeeti teranga ak xeeti xéewal ak xeeti may ak li seen xel daj ak li seen xel dajul ñun nag ñun dootuñu dellu fii la ñuy toog dëkk fi ñu ne leen déedéet ndax yéen picc leen te man duma picc dañu war a dellu ci picc leen ñu ne ko waaw léegi nag liñ la bëgg a laaj moo di waaw gaa ñi nga xam ne ban leen ne nañ leen dem danoo bañ ñoom lii seen xalaat lii seen pexe ñu xayaata wala waraatul xuruj la addu lahu uddatan walakin karaha Allah an bi'asahum fa sabbatahum wa qila qudu ma'a al-qa'idin bu fekkoon ne yàlla boole na leen ci boppam ban na mu ñëw kon daañu waaj kon daañu xaro boo xam ne te moo leen di tax ma ne dox ànd ak ñun ba ñëw ñu ne ko waaye ñu nangu woon ñoo ànd ak ñun nag te dee ci yoon yi ak suñu ñu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala Allah waaw képp koo xam ne génn nga sa néeg nan ma jëm ci yàlla ak yonent bi gannaaw gi dogal bi am nga dee sa yool na mu waroon a mate boo ak si woon yàlla dana la ko mos ndax minkum mu'minun ablahu min amalihi ñooñu nag ñooy awliyaullah yàlla yéen wali yàlla yi nga xam ne dañu dikkee ci àdduna seeni ruux dafa yëg ne am nañu borom boo xam ne mënuñoo def dara mënuñoo dem mënuñoo dund mënatuñoo am benn xaraar te yëguñu ko demuñu ba mu yëg leen amuñu dara lu bokk ci ñoom loo xam ne moo leen di defal ñu mel nam ko nam boo xam ne comme nit koo xam ne dafa dëkk ci dëkk mu fa jóge mukk lépp lu mu bëgg mu am ko fa ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci dëkk boo xam ne xamu fa kenn mu tuuranke fa am fa naqar na muy nam ne dëkk boobu mu jóge woon seen ruux yi nam ne ko dellu ci seen borom mooy gaa ñi nga xam ne dañuy sóobu ci yoonu tasawuf ba àgg ci yàlla daanu dem ba àgg ba misaal loolu nam mën a demee ñu ne nag yoon yi dafa sori ndax ay aqabaat ngay dog bala ngay àgg ci yàlla ay aqabaat ngay dog aqabaat yi minhajul abidin indi na ko mooy téere bi nga xam ne te Amadou Bamba ci ndawam mooy téere bi ñu njëkk a tàmbali di yër ci tasawuf gannaaw yàlla moom la ñu ne mën na moo initié te Amadou Bamba ci tasawuf soobu ci yoonu tasawuf nag mu leen tuddee suluk nag aqabaat yooyu ma wax ne ci état bi bu ñu seetee ne nit ki day xeex bakkanam lan mooy bakkan du ruug nga xam ne dañ leen di ñàkk na bakkanam maanaam deene nga xam ne mooy dund gi déedéet bakkan mooy melo yi nga melowoo wute koog bàyyi ma wute koog malaayika sa mbóot moomu moom la ñu tudd ka nga xam ne moo lay xiir ci lu lay lor nga xam ne mooy sa bànneex moom lañ tuddee dégg nga sirru boobu moom la ñuy wax bakkan léeg-léeg waaye fii liñ fi namm mooy xolu nit ki loolu moo tax ñu tudd ne bakkan dana jaar ci juróom-ñaari étape bu njëkk bi nga xam ne ci lay tàmbalee moom lañ tuddee an nafsul ammaaratu bi suu'i mooy nit ñi rek nga xam ne mësa gunóo soobu ci yoonu tasawuf bàyyee gunóo adduna danoo mel ni nit ñi daj adduna rek yéen neex la nga xam bu ñu xamee ne bii neex na ci ñun wala am na njëriñ ci ñun rek ñu wuti ko loolu nag dana tax bakkan bi daf ñuy xiir ci loo xam ne lu ñuy lor la wala lu ñuy rusloo ëllëg loolu moo tax ñu tuddee ko an nafsul ammaaratu bi suu'i bakkan bi digle ak lu bon mooy étape bu njëkk bi bakkan boobu ñu taw fóone yi xam nañu biiram ak bitteem baatinam ak zaahiram na muy lore ak na muy jëriñe gis nañu sax ndaw na maanaam couleuram ñu dafa wert bu fa waa ji jaamoo yàlla ba jóge ci étape boobu an nafsu lawaamatu la ciy teg mooy bakkan bi koy yedd nit ki biñ sooboo léegi ci yoonu yàlla bu defee loo xam ne lii dafa jàdd te waru koo def bakkan bi daf koy yedd ndax léegi nekkatul kuy digle lu bon daf naan ko kat lii nga def waruloo koo def mooy an nafsu lawaamatu couleuram dafa jaune nafsul mulhamatu ca topp nafsul mulhamatu mooy bakkan bi nga xam ne doomu aadama bi tàmmali na léegi di jot leer yàlla di dugg ci xolam meloo dafa weex nafsul mutmainatu ca topp mooy bakkan bi nga xam ne borom dootu def benn effort ci ngir taxawar a jaamu yàlla buy jaamu yàlla dafay yomb ci moom ni nga xam ne noonu la lekk ak naan yomb ci moom nga xam ne
amatul xeex bu muy xeex ak bakkanam wala nag bu mu koy jéem a nag dafa amatul musiba mu ko mën a dal ba mu ñetti amatul lu mu mën a ñàkk itam ci lu baax ba tax mu génn fi tam wala dara kooku leer maanaam leer boo xam ne bii dafa wert moom la nafsu raadiyate ca bopp mooy bakkan bi gërëm boomam meloom dafa ñuul nafsul mardiyate ca topp mooy bakkan bi yàlla gërëm nafsul kaamilate ca topp mooy bakkan bi nga xam ne mooy borom ci mat ak nga xam ne léegi pour mu xam soxlaat lu muy def tafakkur maanaam soxlaat lu muy def méditation ndax Imam Al-Ghazali noonu mu waxee ne bakkan su matee dëgg pour xam-xam ñëw ci moom dootu aajowoo sàkku dootu aajowoo méditer dootu aajowoo wéet dootu aajowoo dara ndax ñu nga waxoon ne ruuxu doomu aadama dafa mel ne seetu lawhul mahfuz maanaam la tablette gardée dafa mel ne seetu ñaari seetu suñu leen jàkkaar léeg-léeg maanaam image yi nekk ci bii day rafetlu ci bii waa ji nga xam ne an-nafsul kaamilatu la amee fu mu toll seetoom boobu dara du ko muur day jàkkaarloog seetu lawhul mahfuz di xam li nga xam ne moo di war a ñëw. bi ñu tàmbalee nag ñoom suuf yoon yooyu bëgg a jëddi juróom-ñaari étape yooyu fi ñuy jaar yoon yu gudd la bu ñu seetee ci wetu xam-xam dañ naan ñetti étape rek la ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin ñu demee ci yàlla ilmul yaqin mooy xam-xam bu leer boo xam ne dañ la ko xamal rek mel ne bu nit ñëwoon tey misaal la safara ci mboolem ay meloom mel dafa xonq day lekk lépp lu wow dafa tàng day dàqu lëndëm ba nga xam li nga laaj ci safara nga mën koo wax waaye mësula koo gis kooku mooy ilmul yaqin boo si jógee xaqul yaqin nga ciy teg xaqul yaqin mooy ni nga demee ci safara waax nga ba tiim taal bi muy tàkk nga teg ci sa loxo mu lakk la nga gis matt mi koy jafal gis ni tàkk-tàkk li xonk gis saxaar si nga xam ne léegi liñ la ci laaj xam na ko moo gën a wóor borom xam-xam bu njëkk ba ndax borom xam-xam bu njëkk ba xam ne ndax liñ ko ci laaj xam na ko waaye gisu ci dara loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu aalim mooy ki nga xam ne dafa jàng téere yi ba xam kooku aggul ca na mu waxee fa muy waxee aggu fa moom ci boppam daf koo xam rek dañ ko koo xamal mu xam ko al aarifu nag fawqa ma yaqulu aarif moom li mu xam lépp lamiñam ak langue bi muy waxee mënu koo mal mu mën la ko wax ba nga mel ba nga xamee ko ni mu ko xamee moo tax ñu ne aarif moom kawe na fa muy waxee borom xaqul borom aynul yaqin mooy ki nga xam ne noonu la demee ci safara wala ci bu dee suukar dem na ba mos ko ba sàqami ko wanaas ko xam ne lu mel lépp ñetteelu étape bi ñëw mooy xaqul yaqin moo passé ilmul yaqin passé aynul yaqin kooku mooy kan mooy ki nga xam ne dañ koo sànni ci biir sédd bi muy ba daañu safara féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko càmmoñ féete ko wet gu nekk ba xamatul dara ci adduna lu dul safara soo ko laajoon yaay kan mu ne maay safara foo jógee mu ne ci safara foo jëm mu ne ci safara rek la xam kooku nga xam ne noonu la demee ci leeru yàlla ba lap ci li nga xam ne ci suuf ci géej gi ba lap ci ba gisatu lu dul ndox ko féete wet gu nekk noonu mu demee noonu la kooku demee ci yàlla kooku mooy borom xaqul yaqin waaye borom xaqul yaqin am na ko ko kawe ki ko kawe mooy ki nga xam ne yàgg na ci ndox moomu ba mel ne jën yi ba nga xam ne nekk ci ndox moomu nekk ci suuf lay mele kooku mooy borom tamsin weesu na tamsin daañu ci waxtaane tuuti bu ñu demee ci Cheikh Ahmadou Bamba tawhidam tasawufam noonu ñuy xeexe seen bakkan di ko contrarier ci lépp lu neex bakkan ñu xañ ko lépp lu tiis bakkan ñu teg ko ba amatuñu melaw doomu aadama lu ñu amee melaw malaayika ca la ñuy kawee malaayika yi ba féete leen kaw am na ci ñoo xam ne ci pratique boobu ci gaañu baax ñu dem nañu ba àgg ci toog weer day lekk lu dul benn doomu ñebe waaye loolu yëpp dafa laaj nag teqantal ndax benn nit rek bu jëpp ci boppam ne naa def loolu ba ci àgg nga alku wala nga dof wala seytaane nax la ndax ma xaq xool yi dem nañ ba xam ne xiif dana waral ndof xiif day indi li nga xam ne moom la ñuy tuddee masalan daal ay wasaayis loolu daal mooy hallucination nga defe ne dëgg la te du dëgg ñi nga xam ne nag dañ cee spécialisé xam nañu ruuxu doomu aadama xam ne xiif bi demee ci moom xam xalwa nan lañ koy defee bokk na ci sart yi ñu ci boole nga am sëriñ bi nga xam ne jaar na ci ba xam na mu demee lépp lu mu la tere nga bàyyi ko lu mu la digal nga def ko moo tax nga mucc ci yooyu yëpp su dee tàmbalee ñu ngi ko tuddee zawq mos mais nga daal leeru yàlla bi sa continuer suukar la dañ naan comp nañ ci tegal la ci sa catal lamiñ ba nga wanaase ko
kooku mooy su ngay tàmbalee nag mos li nga xam ne boo ko mosee adduna bi dootu la féete fenn dara dootu la jaral dara mooy seen njaal benn tàmbali dox bu amee zëkk boo ko muraqaba moo ca tegu muraqaba mooy lan fuglu bi ngay fuglu yàlla mel ne loo xam ne dañ ne la day génn fii te waxtu wu génnee te gisuloo ko kat da ngay dee ni nga xam ne noonu ngay dafay jàpp sa attention bépp say nopp say bët sa lépp noonu koy fugloo noonu ngay fugloo yàlla loolu mooy xam bi nga xam ne yàlla ma xol bi xam na ko ne yàlla ngi jàndoog moom di ko yër ci waxtu wu nekk noonu ko xol bi xam ne ba di ko fuglu loolu mooy muraqaba su jógee ci muraqaba mushahada lañ ciy teg mushahada nag ci boppam ñaari xaaj la am na ci mushahada ñoo xam ne dem nañ mën xam ne seen ruux mooy jàkkaarloog màggu yàlla ji di naan ci leeru yàlla yi fu ñu toll waaye seen jëmm day jàkkaarloog màggu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di naan ci ay leeram fu ñu toll ñoo ko ma laa ñu ci def ci boo xamee ne ñu ngi def muraqaba suñu borom rek azza wa jalla dootuñu gis yëpp mbindeef dootuñu gis mbindeef bu ñu demee ci mushahada boobu ci la ñuy dem ba àgg ci fanaa al fanaa bu ci doomu aadama di tolloo bu mosee suukar dootu sax ci moom bu mosee xorom dootu sax ci moom boo ko dompee dootu ko yëg mën nga koo rey ba muy dee day dee rek waaye du xam ne lay def gis nañ ne Abdullah ibn Zubayr ci yëngu gi mu yëngu bu daan julli tax na ñu ne woon day ngistal ba nit ma sa baxal ndox ba mu tàng sotti ko ba mu jullee ba sëlmal yëgu ko am na ci aarifoon billahi koo xam ne tànk mas na ngal ba yàqu ñu war koo dagg duñ koy waree dagg ba ko nekk xam ne li ñuy wax taxdiir amul xam nañ ne booba kooku ñuy wax pasteur ak affaire génération spontanée booba nit ñi te xam-xam ñu te dim ba la ñu toll xamuñu loolu nañu dagg tànk booba xam nañ ne buñ masaan opéré sax téeméer juróom-ñaar fukki ak juróom-ñett yëpp wala juróom-ñett fukki daañu dee ndax booba xamuñu dégg nga air bi li mu amee ci Brésil waa ji doomam ne moom aarif bi daal boobu góor gi day bu ngeen ko yërëmee da ngeen di bàyyi ba muy julli ngeen dagg tànk bi ndax buy julli dootu yëg dara ñooñu ñooy fanaaw buñ ci jógee fanaa yi wax jeex ba sa jeex kooku nga jeexoon ci yàlla xamatoo ko ndax jeex ci seet nag yaa ngi jóge ci maqaama di dem ci maqaama seet yaa ngi yokku seet yaa ngi am xaal di yëpp jamono boo xam ne bii dootoo yëpp dara am jamono boo xam ne damay dellu si mel na nit ñi yaa ngi ci li ñuy wax tëlwin àggagoo ci tamtiin ci àgg ci tamtiin mais ci ma waxoon sànq ne dafa yàgg ci ndox mi ba mel ne jëm yi ba nga xam ne ndox mi dootu yëpp moom dootu yëgal ndox mi dara bu dee safara yëgalatul safara dara borom tamtiin du am xaal boo déggee ñu naan wàllu sàngam dafa toll ci xaal bi ñuy wax nangam booba ci tëlwin la nekk maanaam àggagul ci tamtiin mooy miin béréb ba xafiratul quds ba nga xam ne léegi amatul dara luy bees ci yow amatul luy yëpp loo mësul woon a yëpp nëgët ko nga nekk ca bañ caa nekk moo yem ci yow kooku dara mënu koo ragal loo ñàkk am la yemale képp ndax moom tiim na lépp lu dul yàlla mu ngi ci kaw lépp lu dul yàlla yàlla dong ko féete kaw féete na kaw leneen lu mu doon bu jógee ci tamtiin al baqaa lay nekk baqaa moo tax dañu ne wàll yi day yéeg yeneen day wàcc yeneen xam ngeen ne ni mu gën a niroon nit ñi ni mu gën a niroo doomu aadama pour doomu aadama yi mën koo roy foofu la gën a mate xam ngeen ne yonent Yàlla Isa am na yu bari alayhi salaatu wasalaam ñu mu jiitee mënuñu ko ci woon a roy ndax sëyin mënuñu koo roy ci sëy ndax daanaka mën nañ ne genn wàllam nit la genn wàllam malaayika daañu di wax ne yaayam ni ki sayyidatuna Maryama alayhi salaam bi nga xamee ne indi nañ ko baayam dafa ne woon ñiisar na ne doomam ji bu juddoo ci yàlla rek la koy féetale bëggul benn service yëpp daf koy féetale yàlla bi mu juddoo fekk dafa jàppoon ne góor lay doon mu guddi di jigéen mu ne ba tey la muy nëbëteen danaa ko àggale suñu borom ne ko nangu na ko ñu féetale ko ci jàkk de maanaam bérébu jaamukaay yàlla ba mu di ko bale di raxas di def li koriñ di suur di cuuraay di jaamu yàlla rek waxtu woo xamee ne yóbbalu ndoxam jeex na mu fab karaafam dem ca gannaaw kër ga dem ca marma tànk te dellu si continuer di jaamu yàlla ba mu jeex am na koy wax Yusufa Najaar mooy Joseph le charpentier bi muy wax moom itam moom lañ ko mayoon sax mu dem mosoon nañ ko may jamono yoo xam ne seen ndox jeex na ñoo daan ànd am benn bis boo xam ne ndoxu Mariam jeex na Joseph Najaar maanaam le charpentier ndoxam jeexul te gis na Mariama alayhi salaam dal di génn di duy ndox ca marma ba mu demee ba yëkkati robb bi ndax bëgg a xuus ci ndox mi ba àgg fa mu sellee pour mu tànk dal di gis benn xale lu góor bu rafet ba doy waar sol yëre yu rafet nga xam ne benn jeexitu coono wala dox wala ñaq nekkul ci moom mu dal di jàppe ko ne seytaan la wala waa ji dënn ñu inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan maa ngi musli ci suñu borom ci yow maanaam yow mi nekk ba may ñëw ñëw fii nga dina dikkal ñii kooku dal ne ko xamal ko ne ko man kat bi ma doon aadama ndawal yàlla lu mu yónni laa daf ma jox roo maanaam mbóot mu sell ko mooy Isa ma war la ko yëkkoo la doom laa lay indil ji sell mu ne ko man na may amee doom te mosuma diggaale góor dara
mu ne ko yàlla mi nga xam ne day moo la sàkk na loolu tëlewu ko lottu ci ñu waxante jooju ñu waxante Mariama te amee mbiru góor sayyidatuna Mariama alayhi salaam xelam dem ci mbiru góor ak jigéen ci jamono boobu la dal di ëf roox yonte Yàlla Isa alayhi salaam moo dem ci jibéy sayyidatuna Mariama alayhi salaam léegi su fekkoon ne dafa action rek ni ko ëf Isa bu juddoo maanaam nature dana nekk lu transcendant lu mel ne malaayika nit ñi duñ ko mën a jege kenn du mën a diggaale moom dara waxuma di ko roy ni nga xam ne noonu la malaayika mel waaye noonu mu defee doomu aadama moom Seydina Jibril tooyaayu gémmiñam booleeg noonu Sayyidatuna Mariama xelam dana ci loolu tooyaayam boobu moo ko rax ba mu nekk doomu aadama waaye noonu nekk boobu mu nekk roox maanaam esprit xam ngeen ne esprit moom lu mu laal rek loola dal di dund loolu moo tax mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki mu daan fekk ku juddu amul bët mu raay ko mu am bët loolu moo tax mu daan jàpp ban tabax ko ba mu mel ne picc mu ëf ko mu naaw xam ngeen ne ci loolu moo wax ne roo lu mu laal day dund te jigéen jooju nga xam ne day am buur doom ji judd tey góor mu rey la mu dem ba ca àll ba jur doomam ji góor dal di dee suñu borom ci yërmandeem mu yebal malaaka moo xam ne bu daan ñëw dafay nampal liir bi ñaari baaraam yi doon ñu lem ci bii neew ci bii ba mu dund waaye malaaka moomu di Seydina Jibril fi mu daan taxaw ci suuf si fas yi daan taxaw gannaaw moom roox la fas yi di roox suuf si dal di dund moo tax ba Saamiri yi la waaj a tudd ba mu màggee mu daal di gis secret boobu suuf si dund si ndax li ko fara fasu Seydina Jibril laaloon mu daal di tibb ci suuf si dund sa moo tax ba mu tëggee yëkku or wa daf ko sorxal suuf sa ci biir yëkk wa di naññi di dox ndax di dund lépp lu xam ne lépp lu roo laal loola day dund mooy inni qabadtu qabdatan min asri rasuli fa nabadtuha wa kadhalika sawalat li nafsi Sayyidatuna Mariama alayhi salaam kon ci li nga xam ne noonu laa waxe woon mbirum yonent ne day wàcc mooy ni mu gën a mate rek mooy ni mu gën a niroog doomu aadama yi bañ sañal genn kéemaan lu dul wan doomu aadama yi ni leen doomu aadama simple la lu ma def mën ngeen koo def lu ma mën ngeen ko pour ñu mën koo roy noonu lay gën a mate wala yu nag day yéeg ndax moom bi muy judd indaalewul dara lu dul istiqdaat maanaam li ñuy wax disposition am na ay prédisposition yoo xam ne ba mu ñëwee moom la amal prédisposition yooyu mooy tax muy namm réew moom yi nga xam ne ca la roox ba dëkk li room ëpp kattan rooxu ñu ci def mooy disposition bu fekkee ne nag jaamu na yàlla dal di àgg ca àgguwaay ba ni mu gën a àgg rek day gën a wuute nit ñi loolu tax wax nañ ko waaye wala itam bu demee ba àgg ci baqaaw al baqaaw bi zaati dana dellu si waat xëy na daañu ko waxtaane bu ñu demee ci mbiru si Ahmad Bamba li nga xam ne nag doomu aadama bi maanaam waliyu bi nee ñu ñetti xaaj la benn waliyu bi nga xam ne teen la ak bi nga xam ne dex la ak bi nga xam ne géej la ban mooy teen bi mooy bi nga xam ne juddaalewul wilaaya waaye dafay jàmbaar am xam-xam di jaamu yàlla di sonn ba am fatxu kooku mooy teen bi xam nañ ne faj na mar mën nañ cee togg mën cee root mën cee naan lu ne lépp lu ndox di jëriñ mën nañ ko cee am waaye nag teen dana golli dana géy dana nekk dana dëj ki nga xam ne nag moom judduwaale na ak wilaaya te soobu yoonu tasawuf jaamu yàlla ba am yërmande yàlla mooy dex day ku nekk xam na ne kenn defu ko fa kenn defu ko noonu lañ ko fekke te dara mënu koo taxal itam waaye nag am na yemukaay ki nga xam ne nag dafa judduwaale wilaaya bi ba noppi jaar ci yoon woowu ba àggale ab doxam jihaadu nafsin jeex mu am ridwanullahi mooy géej bi dara yàqu ko dara mënu koo sobal dara mënu koo saltel dara mënu koo ci li mën kenn xamul fu mu yem naka noonu wali yooyu nekk ñett sëriñ si itam noonu la ñu nekk ñeent waxoon naa fi ci benn conférence semaine culturelle bi am na sëriñ bi ñu naan as-salikul majzub ak bi ñu naan as-salikul mujarrad wala al majzubul mujarrad wala al majzubul mutadarik bi suluk as-salikul mujarrad mooy di jiitu mooy ki nga xam ne dafa jàng ba am xam-xam bu mat xam yoonu tasawuf soobu ci te àggagul ci fatxu kooku mënu la àggale kenn ci yàlla mën na ñaan te xëy na mu nangu mën na tekkale itam mën na jàngale itam ndax sëriñ ñett ci sëriñ am sëriñu jàngale ak sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya boo seetee xikmatu Cheikh Ahmad Bamba misaal na ci sëriñ soosu ñett ñooñu kenn ku ci nekk mbiri ay sàttam sëriñu jàngale xam ngeen ne nee woon na day am xam-xam bu mat sëkk bu tegu ci alquran ak hadis al kitab wa sunna na am lamiñ wu leer boo xam ne ni muy wax day bir kenn du ci sikki sàkka na am itam ak maandu boo xam ne lu mu xamul ne xamu ko bu xamee ko xamit mën ko tekkale ñaareelu sëriñ bi mooy tërbiya bi sëriñu tërbiya day am xam-xam boobu ba noppi te itam na xam nufoo si doomu aadama maanaam psychologie si doomu aadama ba xam kenn ku nekk la yelloog moom ak nan la koy wammate jaarale ko ci yoon wi war a jaar na xam itam
rawxaaniyaat yi ci kaw ak yi ci suuf ba xam seen tasir maanaam seen influence ci doomu aadama ba xam ni mu koy dékkoo na xam itam jamono bi xam yàqu-yàqu yi fu muy jóge ak nan la koy seboo nan la koy aare ak nan la ko ci yee ba mu wattandiku ko bu yàqu-yàqu duggee ci ba nit nan lay saxee ba dindi ko sëriñu tarqiya nag mooy bi gën a féete kaw mooy ki nga xam ne waxtu woo ko gisee rek sa xel dama dem ci yàlla waxtu woo koy xool rek yaa ngi yëg ci yàlla te doo ko yëg ndax loolu li nga xam ne mooy misaalam am na ci saxaaba yi ku ñu daan wax Hanzal Seydina Hanzala dafa mas a daje Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma ca marché ba dal na naafaqa Hanzalatu Hanzala day naafiq la boppam lay wax de moom mooy Hanzala moom muy wax Seydina Abubakar ni ko déedéet Hanzala naafiq la ma ne tax nga ne da nga naafiq mu ne damaa gis bu ma toogee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day mel ni maa ngi jàlloog àjjana jàlloog safara jàlloog arasa kursi yëpp waaye bu ma ko jógee ba dem ci kër ga nekk ci xale yi ak jigéen ñi wala ma dem ci marché ba ci waxaale ba jënd mi njaay ma dellu mel na ma meloon Seydina Abubakar bu fekkoon ne booba moom rek moo fa nekk di xalifa te yonent bi nekk fi foofa la koy ubbee wax ko lépp waaye kon naaw yonent bi ngi fi te jiinam may na ko mu daal di jàpp ci buum bañ àgg fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waxal li nga waxoon ba mu jaareetee fa mu jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne nelaw ngeen koo xam ne ci yéen nelaw yi nga xam ne noonu mel bu ngeen nekkee ci man bu ngeen ko continuer kon da ngeen di saafonte ak malaayika yi maanaam fu ngeen toll da ngeen di gis malaayika yi di mën a saafonte ñoom nii ñoom di waxante ñoom sëriñ boobu nga xam ne nag dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wasallam te mënu ko doon léppam waaye ci kam kàttanam sëriñ boobu amee na melaw woowu ak xool ko rek day yéege nit ci yàlla waxanteeg moom itam day joxe xaal